أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu nuyu mbokki groupe bi yëpp te di leen siyaar lu bari di wax sëñ Modou Kamane ko ñu ngi jot bu baax fàttali gi ñu ngi nuyu ñëpp te di leen siyaar tey jéggalu bu baax itam xaw a gëj gi daanaka du xaw a sax gëj gi la ñuy wax waaye ay gàllankoor yi ay ngànt la woon rek yoo xam ne kii na kon ñu ngi ñëwaat tey rek incha allah comme niñ ko baaxoo def ci altine jot ci Masaalikul Jinaan téereb Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne day jàngale lu jëm ci wàllu tasawuf ñu tàmbali woon ko ba amoon ci ay bind tolloon ci fi nga xam ne fi lay waxee sàkku xam-xam maanaam xam-xam bi am njëriñ ak xam-xam bi amul njëriñ ak kii sàkku xam-xam war gi mu war a jiital ci sàkku xam-xam gi yàlla kese bañ cee boole dara ginnaaw bi nag xëy na lu ko ci fekk ci teraange àddina baax na waaye daal bu koy sàkku na jiital yàlla kese rek wane ne xam-xam bëpp boo xam ne nit ki da koo sàkku ngir àddina rek ak nu mu ko mën a jubloo moo xam da koo sàkku ngir werante wala ngistal wala sàkku ngir rëbb nit ñi ci yilif leen ak noot leen ak bëgg daraja ak yu demee noonu bëgg siiw xeeti yooyu yëpp nga xam ne ci àddina rek lay dellu waaye ne xam-xam boobu amul njëriñ waaye ne xam-xam bi am njëriñ daal mooy xam-xam bi jural nit ki ak ragal yàlla inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alamin wala afnal funun mooy ku jàngoon ba jeexal téere yëpp comme niñ koy waxee te ragaloo yàlla kenn du la jàppe borom xam-xam te loolu ayab alquran la ndax yàlla moo ne innama yaxsha allahu min ibadihi al ulamaau wane ne ñi ko ragal mooy ñi nga xam ne ñooy moom la ñu woowee al ulama kon képp koo xam ne da nga ne da nga am xam-xam te ragalu yàlla kenn du la wooyee borom xam-xam bala ngaa doon borom xam-xam dëgg-dëgg da ngay fekk nga ragal yàlla ndax innama ku nekk xam na ne adaatul xasri la lam tënk dara du ko génn loolu rek la kon bu yàlla nee na ñi ko ragal mooy borom xam-xam bi kon képp koo ragalut bokkoo ci kon nag moo tax mu wax fi nekk xam-xam bi am njëriñ mooy xam-xam bi nga xam nit ki da koy sàkku mu jural ko ak ragal yàlla jural ko ak defar ay jikkoom jural ko wan ginnaaw àddina te mooy dëdd àddina gënal ko itam am ay teggin ak dox diggam ak mooy yàlla laabal ab xolam notal ko bakkanam waaye tax itam mu nekk mu des koo xamante ni kuy suufeel boppam la koo xam ne maanaam du am genn ak rëy ak genn wanewu nee na xam-xam boobu mooy bi am njëriñ foofu lañ ñemoon ñu tàmbali ci amal la si ndaal xam-xam ba nga xam ne lam yàkku nekkut xaakasa naka nii falam yam nax terewut xadan ëllëg min naari rabbina ci sawara suñu borom naxam waaw nee na bépp xam-xam boo xam ne nekkut maanaam nit ki sàkku ko ngir lii mu wax mooy wala boog juralu ko lii mu wax nee na xam-xam boobu du tax digg ak sawara kenn maanaam xam-xam boo xam ne juralu ko ak toroxlu juralu ko ak ragal yàlla juralu ko itam laabal xolam ak dox diggam ak mooy yàlla maanaam képp koo xam ne dafa am xam-xam te xam-xam ba teewut muy mooy yàlla taxu koo ragal yàlla defarut yenn ay jikkoom ci jikkoy lislaam yi nee na xam-xam boobee mëntu dox diggam ak sawara mooy xam-xam boobu du amul dara lu mu koy jëriñ ca kanam borom ndax lépp loo xamante nit ki jëf na ko te yàlla taxut loolu amul lu mu koy jëriñ ci kanam borom te xam-xam boobu day waaye ne kon sàkku ko te yàlla tax leneen a taxoon mu di ko sàkku moo tax mu ne bépp xam-xam boo xam ne lam yekku nekkut xaakasa naka nii mooy nii mu ko waxee ci bay di weesu te mooy wasul la wason de googu mu wax nee na xam-xam boobu du tere kenn wala du dox digg ak sawara kenn ginnaaw bi nga xamee ne wax na itam li tax ñu war a sàkku xam-xam te mooy sàkkoo te yàlla tax wane xam-xam li nga xam ne kii sàkku xam-xam su ko fasee xam-xam bu amul njëriñ ak li nga xam ne bu ko fasee mën na koo jëli àddina ak alaaxira mu ñëw nag di wax ci jëmmi xam-xam ci boppam nag wane ne xam-xam itam xam-xam yëpp baax na bépp xam-xam boo xam nit sàkku na ko te yàlla rek tax xam-xam boobu baax na waaye nag am na ay classe mooy am na xam-xam bu gën am bu ci topp am bu ci toppat ni nga xamee ne jëf yi tamit am na jëf ju gën am jëf ju ci topp moo tax mu ne wa afdalul ulumi ngën ji xam-xam yi bil itlaax ci ak boyal itlaax bu ñu ko waxee mooy xam-xam yëpp benn génn ci tawhiidu rabbina mooy wéetal suñu borom xalaat tifaax ci dëppoo nee na mboolem xam-xam yëpp xam-xam bi ci gën mooy xam-xamu tawhiid loolu borom xam-xam yëpp dëppoo na ci xam-xam bi nga xam ne moo lay jàngal nga xam ni ngay wéetale sa borom xam ne sa borom kenn la moo bind mbindeef yëpp ñëpp itam ci moom la ñuy delluwaat xam-xam bi lay jàngal loolu nee na mooy xam-xam bi gën ci mbooleem xam-xam yëpp te mooy xam-xamu tawhiid te mooy xam suñu borom melo yi war ci moom ak melo yi jomb ci moom ak melo yi dagan ci moom xam lan mooy uluhiya ak lan mooy rububiya lan mooy salbiya
ak itam lan mooy maxaani lan mooy maxnawiyaat yooyu nga teqantal ko gëm ko bu baax te xam ko ak mboolem la aju ci ni ñuy gëmee yàlla ci xeeti gëm malaaka yeeg gëm téere yeeg yi ci des am tawhid ju dëgër dëgër daal joo xam ne dalay wóor ne gëm nga yàlla gëm ahlu sunna maanaam am nga tawhid joo xam tawhid ju wér la joo xam ne amul genn rax nee na loolu mooy xam-xam bi gën ci mboolem xam-xam yëpp te tawhid nag mooy li nga xam ne moom la yore njëkk a def ci xolub ab julit comme ni ko borom Laxdari waxee li njëkk ci li war ab julit mooy xamal ko yàlla te mooy gëm yàlla ndax mooy sàmm demiram maanaam mooy tax nit ki conscience am fu mën a nekk moo koy sàmm bu wéetee ak bu wéetalikoo moo xam ne kat lii muy bëgg a laal yàlla nga koy gis lii muy bëgg a def yàlla nga koy gis lii muy bëgg a wax yàlla nga koy dégg lii muy xalaat sax yàlla xam na ko wóor ko ne ko ëllëg dana taxaw ci kanam boromam dana dekki conscience boobu bu jiitoo ci nit ki rek daanaka nit ki day daal di ngir mu baax day daal di yomb ndax lépp lu muy def da cee bàyyi xel yàlla ndax loolu moo koy jural ak ragal yàlla kon xam-xam bi jural nit ki loolu mooy conscience am waxtu bu nekk yàlla da ci nekk xam-xam boobu mooy xam-xam bi gën ci mboolem xam-xam yëpp wa bax doo ginnaaw ba at tafsiru firiga lil quran ñeel alquran su man xadis topp xadis xaaloo wax na ko ad daymaani muhammadul yadari nee na ginnaaw bu xam-xamu tawhid jàllee xam-xam yi lay xamal maanaam yi lay xamal yàlla xam nga xam-xam tawhid mooy xam-xam bi lay xamal yàlla waaye nag jumtu ko xam-xam fi yoon yi nga war a jaar ngir mën a àgg ci xam yàlla googee mooy xam alquranul karim alquran moo lay xamal yàlla ak xadis muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy alquran wa sunna moo tax ma ne ginnaaw bu tawhid jàllee xam alquran mooy tafsir alquranul karim xam li ci yàlla wax nga xam ne moo lay xamal dëgg-dëgg suñu borom ci noo ko war a wéetale noo ko war a kennale xam ne yàlla am na nee na xam-xam boobu moo gënaat ci mboolem xam-xam yëpp muy firi alquran ginnaaw bu firi alquran jàllee tamit xam-xam bi gënaat ci xam-xam yëpp mooy sunna mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadis te xadis yi itam moo lay xamal lenn ci alquran ndax am na ci yoo xam ne faaw boo ko bëggee firi ci alquran karim faaw nga dellu ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon tawhid moo gën ci xam-xam yëpp firi alquran nee na moo ci topp wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy sunna muy xadis moo ci topp wa xayruha ngën ci xam-xam yi min ba'di saa ci ginnaaw xam-xamu tawhid bii wa zayni ak ñaar yi muy xam-xamu tafsir ak xam-xamu hadis xam-xam bi gënaat ilmu tafaq yi mooy xam-xamu fiq ba xëy may na ci lu dul nar nee na ginnaaw bu ñetti xam-xam yi jàllee xam-xam bi gënaat ci mboolem xam-xam yi mooy xam-xamu fiq mooy codul islam mooy code bi nga xam ne mooy jàngal jurit bi nu muy dunde diineem nan lay jëflanteek ay dëkkandoom nan lay jëflanteek ay waajuram nan lay jëflanteek soxnaam nan lay jëflanteek doomam nan lay jëflanteek ay mbokkam nan lay jëflanteek waa marché bi ci jaay ak jënd mboolem lépp lu muy def mu sukkandiku ko ci alxuraan wax wala li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax wala ci li borom xam-xam yi dajale génne ko ci alxuraan ak sunna wax loolu mooy xam-xamu fiq te ginnaaw boo xam nit ki am na xam-xamu tawhid mooy wéetal yàlla gu wér daa war nag jàng xam-xamu fiq ngir mën a jëfe li nga xam ne moom la ko yàlla digal xam atte yi jaam yàlla gu nekk mu xam lay atteem yee ca war a yëpp ci mboolem xeeti juróomi atte lislaam yi loolu mooy xam-xam bi nga xam ne moo gënaat ci mboolem xam-xam yi bu ñett yee jàllee wa ba'da si ginnaaw yi al maskurati yeddu yuñ tudd al alaati jumtukaay yi ni danaa jublu alal xasabi ca kem soxla ga mooy kem aajowoo ga yaa xudaati yow way jum ñi nee na ginnaaw bu xam-xam bi jàllee nag xam-xam bi gënaat ci mboolem xam-xam yi mooy jumtukaay yi nga xam ne mooy tax nga mën a àgg ci xam-xam yooyee mooy ngir nga mën a dégg xadis dafa am ay xam-xam yu aajowoo mustalahul xadis dégg arab ak ngir nga mën a firi alxuraan itam dafa aajowoo dégg arab aajowoo naxu aajowoo balaaxa ak yu demee noonu moo tax jumtukaay yi nga xam ne mooy tax nga mën a xam dégg fiq dëgg mën a dégg xadis dëgg mën a firi alxuraan dëgg jumtukaay yooyu moom la misaal ci bay bi daan ne kan nax wi ni ko naxu wal xarut ak xarut wal bayaan ak bayaan wala xotal xarab ak làkku arab wala maxaani ak maxaani nee na ginnaaw bu ñeent xam-xam yi jàllee xam-xam yi gënaat mooy li ñuy woowee alaat mooy lu mel ne xam-xam naxu baat bi buñ ko maasee ci kaw nga xam ne kat lii njuumte dañ ci suuf lañ ko waroon a maas xam ne baat bi fexal la wala faaxil la wala ism mafuul la wala lisim la wala lu mu doon ba xarut mooy xam-xam bi lay jàngal way xam ne way wi jub na wala way wi jubut wala way wi damm na fii wala lii kat damm na waaye nangu nañ ko ci way ak xam-xam bayaan ak maxaani ñoom ci xam-xam balaax lañ bokk xam-xam maanaam wax ji rafet na wala jub na làkku arab mooy dégg arab mën a firi baat yi xam ne baat yi lii mooy nii lañ koy firee ci wolof wala ci langue wa nga xam ne moom nga dégg xam-xam yooyu nga xam ne ak yeneen ay sarfu ak yeneen ak yi ni mel yi nga xam ne mooy jumtukaay yi nga xam ne mooy tax nga mën a jekku arab bu baax a baax mën koo firee ca nam doone yooyu nee na moo ci gënaat ginnaaw bu yee jàllee
ñu daraja jooju nag ci yeneen xam-xam yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a dund itam ci darajee xam-xam yooyu lañ toll mel ne xam-xamu médecine ak xam-xamu économique xam-xamu mbay gi demee noonu nga xam ne mooy tax nit ki mën a dund bu mën a jaam yàlla moom itam daraja yooyu lañ amee kon mboolem bu xam-xam yooyu jàllee mooy ñeenti xam-xam yooyu jumtukaay yi tax nit ki mën a àgg ci xam-xam yooyu ak jumtukaay yi tax nit ki mën a dund xam-xam yooyu ñoo gëmaat ci mboolem xam-xam yëpp ginnaaw bi nga xamee ne lim na xam-xam yi wane ne xam-xam yi yëpp tolloowuñ daraja xam-xam yëpp baax nañ lu waaye jàng te yàlla rek tax baax na waaye nag tolloowuñ daraja am na xam-xam yoo xam ne ñoo ëpp ngëneel mooy ñoo gën am xam-xam yu topp ak yu topp ni mu ko limee naka noonu jëf yi itam noonu la demee jëf yu baax yëpp baax nañ waaye tolloowuñ ay daraja tolloowuñ ay ngëneel comme ni nga xamee ne mooy yàlla yi sax tolloowuñ ay degare am na yu gën a bon waaye noonu la jëf yi itam amee jëf yu gën a baax mu ñëw ci wane ne wa afdalul amali ngën ji jëf yi maa mooy la nga xam ne taxaddada limu na loxoo ñeel ko fawaidun ay njariñ ka ilmin nekki xam-xam xat sabat sax na yedd faxu di jëñ xan jëxli si jëxlin wali si réeruk boroomuk réer wa xupin akuk bon nee na bokk na ci mu ne bokk ngën ji jëf yi mooy li gën ci jëf yi mooy jëf joo xam ne njariñ la day weesu borom waaye jëf joo xam ne njariñ la day weesu borom moo gën ci jëf yi jëf joo xam ne njariñ la ci borom képp la yem baax na lool waaye nag loo xam ne day jaar ci borom nëpp yu jàll moo ëpp tuyaaba comme ni ko misaale comme xam-xam ki nga xam ne dafa amee xam-xam te xam-xamam ba kër ga mu dëkk ñu soxla woo ko wala quartier ba mu dëkk ñu soxla woo ko wala dëkk ba mu dëkk am ñu ko soxla woo ngir mu mën leen a jàngal ñu gindeeku ca réer kooku mu génn jàngal ñooñee moo gën fuuf muy tëju di jàng alxuraan wala muy tëju di naafila wala muy tëju jaam yàlla bu maa doon ndax su boobaa jaam yàlla nga muy def baax na lool waaye tuyaaba ci moom dong la yem bu dee jàngale bi nag tuyaaba ji dina jaar ci moom law ci foo xam ne mën naa àgg fa ne ndax ñoom jàngal mën nañu wëlbatiku jàngalal ñeneen kon jëpp jëf ju baax joo xam ne day dellu ci mbindeef yi nga xam ne njariñ la day àgg ci nit ñi moo ëpp tuyaaba fuuf jëf ji nga xam ne njariñ li ci moom rek la yem ndax su boobaa day dugg ci hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne man sanna sunnatan xasana bu fekkee ne daa def lu baax jàllale ko ci nit ñi day mel ne su boobaa lu baax la da ci am tuyaaba boppam ba noppi képp ku ko defaat tuyaaba jooyu fekkaat ko fa waaye su fekkee ci boppam rek lu ko yemale dana ci am tuyaaba boppam bu ko yàlla nangoo waaye mën naa am foofu rek la yem kon mu ne jëf ji gën ci jëf yi daal mooy jëf joo xam ne njariñ yi daal limu maanaam njariñ yi daal limu mooy da ko weesu moom mi ko doon jëf jàll ci ñeneen xëy na sax mën naa jàll ci nit ñu baree bare ndax mën na ko jàll ci nit mu jàll ci keneen wa kulli ma ak lépp loo xam ne yan faxam dana jëriñ li si rasaadi ñeel borom ak njub nee na ak lépp loo xam ne day jëriñ borom ak njub nag su ko waxee ab jullit rek la jublu lépp loo xam ne mën naa jëriñ ab jullit moo xam jox ko mu lekk la moo xam jox ko fu mu dëkk la moo xam jox ko mu sol la moo xam dimbali ko la moo xam gindi ko la moo xam teg ko ci yoon la moo xam laabire ko lépp lu mën a jëriñ ab jullit rek moom itam ci jëf yi gën ëpp njëriñ la bokk ndax bokk na ci yi nga xam ne ëpp lu bari tuyaaba la mooy jëriñ ab jullit ak ci noo ko mën a jëriñ moo tax ne bokk na ci jëf yi gën ginnaaw bu loolu mu wax weesoo mooy loo xam ne njëriñ la daa limu waaye jëriñ ab jullit ak noo ko mën a jëriñee ci xeeti njëriñ yi rek moom tamit ci jëf yi gën a am njëriñ la bokk wama ak la nga xam ne yu saf yi dana sellal alxal ba xol ba waxu wata moom maa mooy la nga xam ne uddiyim saxaleef na ko wala uddiyim saxaleef na minhu ci moom wayen xolli la ak doonte néewaleef na ko xaala wax na ko alxakimu aji xariñ nee na itam bokk na ci jëf yi ëpp njëriñ wala jëf yi gën jëf joo xam ne day sellal ab xol maa day sellal xol bi ba nit ki gën a namm boromam gën a jege boromam gën a sóobu ci diggam ak boromam maanaam gën a sell te loolu mooy jëf ju baax ju nit ki sellal jëpp jëf ju baax joo xam nit ki saxal na ko di ko def rek bokk na ci yi nga xam ne day sellal ab xol moo tax sax noonu la ko sëriñ bi firee wax ne waxuma uddi minhu am na xadis boo xam ne soxna Aysa moo ko nettali boo demee ci Sahih Bukhari Sahih Muslim yëpp da nga ko fekk laaj na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu gën ci jëf yi mu wane ne jëf ji nga xam ne nit ki saxal na ko waaye nit ki jaam yàlla gi nga xam da koo saxal di ko def bokk na ci li nga xam tam day setal ab xolam di ko sellal moo tax mu ne lépp loo xam day sellal ab xol moom itam ci jëf yi gën la bokk te mooy li nga xam ne rek saxal nga ko di ko def ci lu baax bu yàggee yàlla dana ci laabal sab xol ak lum néew na doon loo saxal rek wa kullu ma lépp loo xam ne wa kullu ma ak lépp loo xam ne saxulaa diis na ala nufus ci bakkan ya ka misli infaaxin ni ki ak dundale li sax sin
ñeel jëmm ja nga xam ne baxilaa nay na. nee na bokk na ci jëf yi gën itam mooy ngay seet lu xamante ni neexul sa bakkan nga di ko teg loo xam ne wóor na lii sa bakkan bëggu ko nga di ko jëfe loolu bokk na ci li gën ci nit ku nekk itam loolu nattuwaayam la. xëy na dañuy wuute ay nattukaay nit xëy na kii bakkanam lii la gën a bañ kii bakkanam lii am na ñoo xam ne seen bakkan xëy na xiif la gën a bañ moom lay wax ci kanam am ñoo xam ne seen bakkan xëy na joxe la gën a bañ moo tax mu ne jëpp jëf joo xam ne daa diis ci bakkan moom itam nga di ko tegoo bokk na ci jëf yi gën. lu mel ne ki nga xam ne bakkanam daa nay lool nga xam ne joxe rek lay bañ su boobaa kooku muy fexe bay génnee di joxe di dimbalee te yàlla tax di génne alalam di ko joxe bokk na ci jëf yi gën ci moom ndax loolu daa bokk ci li nga xam ne mooy not bakkanam mooy li nga xam ne mooy tàggat bakkanam moo tax mu ne kamis li infaaxi nekk ak dépenser li sax si ñeel jëm ji nga xam ne baxilaa nay na. wasaw mi ak koor li saraxi ñel aji foqale ki nga xam ne moom bakkanam lekk rek la bëgg maanaam fu mu toll day bëgg bakkanam day bëgg di regg kooku itam muy xiifal boppam di woor lu baree bari bokk na ci jëf yi gën ci moom. wal xumóole ak nëbbu li mubtaxi shuhrati ñel aji sàkkoo siiw wa tafdili ak ngëneel ki nga xamante ni maanaam génn télé rek la bëgg moom ak ndaje moom dem jël kàddu ak ndaje moom dem ñu koy joxe naan ma nga ne nga xam daal moom siiw ak yu mel noonu rek moo ko yitteel kooku itam di fexe bay nëbbu bu waree génn bañ a génn bu waree feeñ télé bañ faa feeñ fexe ba daal lu mu mën ci nëbbu boppam te ngir noté ko bakkanam ba nga tax may wax waaye waxuma ngir dawee ko yeneen yow ki nga xam waaye lépp loo xam ne daal da koy mën na ko ci nëbb boppam ngir dawee ko bakkanam loolu itam bokk na ci li gën ci moom. kon daa joxe misaal yooyu rek waaye nit ku nekk mooy seet am nattukaayam ci lu bakkanam gën a bañ ci xeeti jaamu yàlla yi mu di ko tegoo bokk na ci jëf yi nga xam ne mooy gën ci moom comme ni ko misaale ci ñett yooyu. wa afdalul isyaani ngën ji moy yi maa mooy gi nga xam ne xassaahu wowal na ko taqsiyatan ak wow wa ansaahu tam fàttaloo ko taaxatan ak topp. nee na mooy yàlla itam mooy yàlla gi gën a bon ci mooy yàlla yi mooy yàlla gi nga xam ne day wool ab xol gépp mooy yàlla goo xam ne day wool ab xol maanaam day tax nit ki du sawar ci jaamu yàlla day tax nit ki itam di fàtte lu bari di gëm ak boromam xeetu mooy yàlla yooyu moo gën a bon ci xeetu ci mooy yàlla yëpp gépp mooy yàlla goo xam daal day tax nit ki ab xolam di gëm ak boromam du leer wala du set comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne kuy tardé ñetti ajjuma dañ tëj ab xolam ak gépp mooy goo xam da ngaa jàng ne lii ko def daña dàkku ci yërmande yàlla wala dana dox diggante kiiraay yooyu yëpp daa bokk ci yi nga xam ne day wol ab xol ak xeeti kabaayir yu mag yi ndax bàkkaar yëpp itam tollawuñ bàkkaar yu mag yi tamit nga xam ne in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum nga xam ne bàkkaar yi daa am bàkkaar yu mag ak bàkkaar yu ndaw bàkkaar yu mag itam bokk na ci nga xam ne day wol ab xol te wow xol nit ku nekk mën na koo seet ci boppam mooy su demee ba maanaam mooy yàlla rëyutut ci moom jaamu yàlla maanaam faat waxtu julli rëyut ci moom ay ciram sawarut jaamu yàlla du julli waxtu ca sansa julleek ñàkk jullee yam ci moom maanaam xeeti jaamu yàlla yëpp def ko ñàkk ko def ñoo yam ci moom mooy yàlla itam daanaka du ci am genn tiitaange su boobaa war naa tiit ci boppam te xam ne ab xolam dee na ab xolam wow na te ku moy duut mën naa yóbbu fu gën a yées kon gépp mooy yàlla goo xam ne day jur ak wow xol mooy yàlla gi gën ci mooy yàlla yi bokk na ci tamit mooy yàlla nga xam nit ki da koo saxal di ko def ak defaat te bañ koo tuub loolu itam bokk na ci mooy yàlla yi nga xam ne day wool ab xol waliyaasu billaah yàlla nañ ci yàlla musal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu